كل ظالم وشر كل جاهل وعالم وكل سامت وكل ناطق وكل مارخ وكل طارق وكل أرسل وكل فاضل وكل قاهر وكل سائل وكل طائر وكل ماس وكل خامل وكل فاشي وكل حاسد وكل شان وكل جبار وكل جاني ونجيني يا من تعالى يا مجيد من شر جن مع شيطان مريد وسر القرب وسر الناء والحر والبرد وسر الماء xoora wa sari zil qurbi wa sari naay ka nekk fële sori la lool ba xamoo ni mi ngi lay bàyyi xel mu sànni bomb bu sori boo xam ne da koy natt ci yow muy waaxu ba expliqué war laa lor mooy sin wa sari zil qurbi wa sari naay ka sori ak ki jege yéen a ngi seetaan Labiane TV TV parke bi mii laa tànn mu waxtaane Matlabul Fawzayni moo ak Serigne Bachir Touré ñu di ci ànd bu ko defee ya ci aju ci xam-xam yëpp ñu waxtaane ko luñ ca mën a leeral taalibe yi ñu leeral leen ci ndax mu doon soññ ci ñoom waaye doy na sëkk rek Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Serigne bi lu mu xool ba tànnal ko murid yëpp ne su ma soñoon murid bu ne boo xëyee ak lu mën a xew da nga ko jàng benn yoon. bu ne taalibe bu ne. bu ko mënee bis bu yàlla sakk bu xëyee bala moo def dara jàng Matlabul Fawzayni te dajaa dolli ne te it buñ mënee di ci boole tadabbur nag mooy li ñuy def dañ ko settantal ba xam li ci biir man de mooy décortiquer waaw buñ defee tadabbur rek mooy dañ ko faram fàcce ba ñëpp xam li ci biir kon nag luñ ca war a xam ak luñ ca mën a xam xamal ko murid yi jot na ndax am nañ ci digal boo demee ba ci biir xaside gi la nga njëkk jàngat ci tàmbali bi rek mooy alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtiqaali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtiqaali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarim zilminan ala istighali bi furodin wa sunan yàlla mii tabbudul jeexal te xéewal yëpp ci loxoom la ne sant naa ko xeeti cant yëpp waaye li ma koy sant nag la ma ci gën a ñor mooy lim ma dimbale ba uma benn soxla bu dul jëfe farata yi ak jëfe sunna ala istiqaali bi furuudin wa sunan sama itti jëpp mooy jëfandikoo farata yi ak sunna yi waaye chakartuhu li annahu qad saaxani li watanin bihi nafa maaqani sakartuhu li annahu qad saaxani li watanin bihi nafa maaqani fa ma jaaroon fépp dafa ami gàllankoor muy ami jafe-jafe ma bàyyi gent yooyu yëpp ak aada yooyu yëpp dikk fii nga xam ne dara kenn néew fi kenn mësu koo moom buur mësu koo moom kenn mësu fee jaamu lu dul yàlla kenn mësu fee tuur deret kenn mësu fee jaamu xiram suuf su sell la sun borom wammat ma ba baaxee ma suuf si dàqal ma mboolem gàllankoor yi ma amoon loolu laa koy sant moo ma andi ba fii ci Touba sakartu li annahu qad saaqani li watanin waaw watanam bii mooy Touba gi kon nag duma ci sori waaye wenn bayit rek dafa andi li sëriñ bi wax ndax sëriñ bi dafa baat boo xam ne lu bari ci gone yi dañ koy laaj ndax dafa wolofe mooy tata dane mooy tata yi dëkk bi waaye nag mooy tata yi fa murid ne te di ko jàng sëriñ bi defal wutal ñu tata lu sëriñ bi defal ñu wutal ñu tata muy Matlabul Fawzayni loolu yéeme na ndax tata yooyee du dara ci tatay sëriñ bi Matlabul Fawzayni tata nag mooy yéen ñuy tukki Europe bu ngeen demee fu mel ne télévision da ngeen ko fa gis miir bu mag a mag lay doon boo xam ne day wër dëkk bi bu tal boo xam ne boo ci egsee nga naay loo mën a yor doo ko mën a jéggi doo ko mën a bët te ubbi luñ la boo demee gore gi sax am na fi boo demee Allemagne am na fa boo demee ci dëkk yu mag yëpp am na fa tata waaye suñ dëkk bi suñ réew mii dafay bari woon ci jamono yu buur yi ak xeex yi boo demee fu mel ne naawel amoon na fa sëñ Bousso bi amoon na ko boo demee fu mel ne Mame Matar Pende si amoon na ko
tata ji dañuy wut miir bu rëy bu wër dëkk bi te miir bi day tal lool ba bu ñu andi woon dara sax ba ko cee dóor du dem ku bëgg di ki jéggi miir bi doo ko man ndax day kawe lool te day fatt taraj ba kenn du ko mën a jéggi loolu mooy tata protection boobu nga xam ne day tal wër ab dëkk ba kenn du ko mën a dugg moo tudd tata jooju na nga dégg sëñ bi junj naan fahmi ximaaya li yakun xisnan xasiin al xisnul xasiin mooy sange ju sangewu man ngay tata ba noppi du mat lam doon nit di baañaxe ko dugg ci waaye moom tataam day tatawu mooy al xisnul xasiin mooy tata ju tatawu juñ sangewu sange ju sangewu nit mën naa defar dara ba defe ne moo ca ne man kat defar naa sama sang ji sangewu naa dese naa sangewu ndax nit mën naa jaar fee bëtt ko dugg ci biir bii nag loolu da ci am day sangewu waaw toogat bu fatt taraj boo xam ne kenn mënu fa aw foo ko aw ba dugg ci biir alxisnul xasin mooy li mu wax ne fami ximaye li yakun xisnan xasin ci yëpp nag yi muy bëgg a wax yëpp nag an kulli zinabin ci lépp loo xam ne day yor bëñ wala sell mën a matt nit man koo gaañ ci yi nga xam ne day jëfandikoo loolu wasuufin ak yi nga xam ne seeni loxo ak seeni wex ci la ñuy ngàdde lu mel ne tene wala yu mel noonu ba lor ci nit door koo jariñoo xeet yooyu yëpp da leen dugal ci sange gi ne buñ fi man dara an kulli dinabin wa sufrin kullahin nag mooy jamono jooja ak ji ñëw benn génn ci dooru ani nag wala teg fi ni yaasal baxaa iwal xidam azal lazima za ilayya bil xadam wa sara man yarkabu saa silaahi wa sara ma yatiru saa jinaahi wa sara man yajlis bil kalaam wa sara si dajin wa si xiyaami wa sara man yanfusu fi l-uqudi wa sara saaxirin wa si joodi bika xaqatu yaa ilahi al asala wa xayatan wa aqraban wa aswada wa aqidan wa naafisan wa saariqa wa aainan wa saaxiran wa taariqa wal insa wal jinna maan anni wa an jamii man qad aslamu fi maalan bi alfi lafsi la hawla wala quwwata illa bil ilahi zil hula wa najjini min sari saakini al balad wa sari kulli walidin wa ma walad ولتكفني شر من وعيني وكل من قصدني بالحين ونجني من ظلم كل ظالم وشر كل جاهل وعالم وكل سامت وكل ناطق وكل مارخ وكل طارق وكل أرسل وكل فاضل وكل قاهر وكل سائل وكل طائر وكل ماس وكل خامل وكل فاش وكل حاسد وكل شان وكل جبار وكل جاني ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن مع شيطان مريد وسر القرب وسر الناء والحر والبرد وسر الماء xoora wa sarisil qurbi wa sarin ay ka nekk fële sori la lool ba xamoo ne mi ngi lay bàyyi xel mu sànni bomb bu sori boo xam ne da koy natt ci yow muy waaxu ba egsi fii war laa lor mooy sin wa sarisil qurbi wa sarin ay ka sori ak ki jege ki ne fii jege la mën laa lor ak ka sori war laa bëgg laa lor yooyu yëpp ci lañ dugg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ci ndigalal Cheikh Serigne Abdou Samad Mbacke ibnu Cheikh Souhaïbou bu fii ci Aynu Rahmati ci As-Samadiyya TV ñu seq ko télévision bi nga xam ne mooy télévision bi yoon wi di barkeelu tey yëngutu ci ndigalal sëriñ bi nga xam ne moo waxoon ci xasida gi lii ku baax ku tedd ki waxoon léegi mu Cheikh Abdou Samad fi ñu ci tàmbalee rek mooy yaa barru anta rabbiyal asiibu wa anta asbiya fala aqibu neete yaa barru yow aji baax ji anta yow it rabbiya yoway sama borom fii nag ba mu ne alwahaab alxasib la ci teg muy aji doy xasbunallahu la tënk foofu mu ne yowee sama borom bi nga xam ne yaa doy wa anta xasbiya kon kay yaa doy nga ma ku doy loolu doy nag fala axiibu dootuma sooy dootuma kukk dootuma wuti te amuma alxaayib mooy koo xam ne daa demoon di wuti ci suba ba nëga ni te bi mu ñëwee andi loxoy neen mu ne sun borom mi ma doy nag man xame naa ci ne du ma sooy mooy du ma kukk du ma malchance yaa adlu anta rabbiyal mudaafion wa anta asbiya fala udaafion yaa adlu mu ñëwaat ci sun turu sun borom mi nga xam ne mooy al adlu mooy ku maandu atteem maandu ay jëfam lépp maandu mu ne ko anta yow rabbiya yoway sama borom al mudaafion borom bi nga xam ne moo may défendral moo may défensal moo may aar wa anta yow xasbiya doy nga ma ba tax na nag ginnaaw yaa may défendral fala udaafion dootuma ci jañante ginnaaw yaa may jañal dootuma jañ kon ki jàng xasida gii jox na suñ borom mi aji jañ mu jañal ko kon moom mën naa bañ a tee doon kuy jañee moo tax ko ne kon ba mu ne mudaafion la ca teg yaa hayyu anta su jalaalil waasiyon wa anta asbiya fala unaasiyon yaa hayyu yow aji dund ji
benn borom xam-xam dañ ne allahu laa ilaaha illaa huwa alxayyul qayyum ku ko xam boo tëddee bay boo nga nelaw ndax da nga ko ne alxayyu yaay aji dund alqayyum ji nga xam ne du tëdd mukk kon koo xam ne kuy dund koo xam ne du tëdd mukk ngi ci sawet wax dëgg yàlla yow boo tëddee war ngaa nelaw mu tudd yaa xayyu noonu muy turu yàlla wi nga xam ne mooy alxayyi mu ne ko anta yow dul jalaali yoway borom màgg ga ba noppi nag alwaasixu gay aji yaatu dangaa màgg te yaatu ak màgg wa anta yow xasbiya doy nga ma koo xam ne dangaa wéeru ci ku màgg ku yaatu nag fala unaasixu dootuma ci noccente mooy du ma fi nekk naan nii la keenaan ma naa la moo ne ay compétition ma xëccoonte dootuma ci fekk mooy ay compétition dootuma ci duggati bàyyi naa la lépp wala tanaazahu fa tafshalu wa tadhaba rihukum yaa rabbi anta sumia lil waahidu wa anta asbiya fala ukaabidu yaa rabbi yow sama borom anta yow dul mihaalil waahidu yoway borom kartan ga di borom pexe ba nga xam ne kenn la al waahid nag soo ko joxee kennam googu wa anta yow xasbiya doy nga ma fala ukaabidu dootuma ci jànkoon teente ndax al waahid boo ko joxee lépp keneen koo defal mukaabada dootu ko jar mu ne suñu borom mii kenn jox naa ko sama lépp ba tax na nag dootuma jànkoon teeti ak lenn lu dikk rek ma laqatu ci gannaaw borom boobu nga xam ne mooy alwaahid yaa fardu anta suata yal maajidu wa anta asbiya fala uhasidu yaa fardu yow aji wéet ji mooy kenn rek nga anta yow dul ataaya yoway borom mayya almaajidu jay aji tedd dangaa boole mën a maye ta tedd wa anta yow xasbiya doy nga ma fala uxaasidu dootuma iñaanente koo xam ne dem nga ci mayekat boo xam ne ku tedd la bu la mayee lan nga fay iñaanente kenn te du jeexal nee na kon man li ñu tudde alxasad daj na ci sama xol far na ci sama xol te mooy dootuma iñaanente kenn mawlaaya anta suhada ya naafiu wa anta asbiya fala uqaatiu mawlaaya yow sama borom anta yow dul hadaya yoway waroom mayya an naafiu yay aji jëriñe kay aji jëriñe yaay borom may yi te may yi di may yu am njëriñ wa anta yow xasbiya doy nga ma fala uqaatiu dootuma dogante kenn ku ñëw ci ab mayekat li muy joxe du jeex muqaataa dootu fa amati muy bàyyi maag banaa la anta alladi tu'li muhibbi daak wa anta asbiya fala abqi ziwaak anta yow nag sun borom alladi yoway ka nga xam ne tuulii da ngay joxe mooy da ngay méngale muhibbi ka say way sopp loo leen di jox xudaaka sa njub ku la bëgg jub yow borom bi wa anta yow xasbiya doy nga ma kon nag fala abqi siwaak dootuma sàkkote keneen ku dul yow nga xam ne kon baat bu ne di mu koy indee wasfu bi bu dikkaatee ci termination bi dañuy niroo fahmi imaaya li yakun isnan azin an kulli shinabin wa sufri kullahin fahmi yàlla na nga aar ximaaya sama kaaraange muy fi ma ne kun nekkalit yàlla na nga nekk liye ñeel ma nga nekk lan xis nan di senge ni ko sëñ bi waxoon léegi xasi nan su sengewu nga xam ne senge si mënees na ko bët mënees na ko def leneen mu ne sii senge nag bu ko kenn mën a jaar fenn na nekk sange xasiin su di sangew sange ma ci lan an kulli dinaabin walif bépp boromub sell ngëddu yi maxaalibal xayawaan dañoo bari am na ci koo xam ne ci sell lay gaañe am ci koo xam ne ci ay ci webi lay gaañe am ci koo xam ne ci sàll wi lay gaañe ak leneen mu ne nag ma musal nag ci an kulli dinaabin walif bépp boromub sell wa dofrin ak we mooy koo xam ne day gaañe ci ay weem ni ko suñ boo xam léegi tene ak yu mel noonu nang ma ci musal kulla xiinin jëpp jamono ba mu koy wax ak fi ñu toll ba saa di taxaw wal takfini yaa sal baqaa'i wal qidam asalisi masa ilayya bil xadam wal takfini yàlla na nga fegul ma yaa sal baqaa'i yow boroom des gi wal qidam ak jiitu ga mooy tey ak démb yàlla nag ma fegal lan adalladi lori koo xam ne macha dox na ilayya jëm ci man bil xadami ci ndëggu képp koo xam ne yëkkati nga sa tànk jëm si ci man di dox ak say jéego yàlla nag ma musal ci ayu kooku dox jëm si ci man wa sharra man yarkabu saa silaahi wa sharra ma yatiiru saa jannaahi wa sharra man ak ay koo xam ne yarkabu dana war mën naa bañ a dox far war bu waree daa silaahin di boroomu gànnaayu moo xam daa yore ay fet moo xam daa yore lu mu mën a doon a fetal nag ma musal ci moom
wa sharrama ak ay loo xam ne yatiiru dafay naaw daa janaaxin di boroomi laaf lépp loo xam ne am nay laaf di naaw it nag ma ca musal soo xoolee xasida gi dafay niroog temps bi ko sëriñ bi waye woon ndax yooyu jamono loolu moom la ñëpp daan muslu ci àll yi waa nga xam ne shaa'ir toujours dafay ñëw ci bii am shaa'ir bi nga xam ne dafa nekk ci ay ndegment moom lay wax shaa'ir bi nga xam ne dafa nekk ci zamanul harb jamonoy guerre noonu lay waxee shaa'ir bi nga xam ne dafa nekk ci ayaam ci zamanu silm jàmm dafa am noonu lay waxee nga xam ne kon sëriñ bi li mu wax ba mu koy wax li suñ boo xam ne fii fépp ay tund ki tata la ak i ndegment ak luy gaañe la mi ngi feeñ ci waxam ji wa sarra man yajlisu bil kalaami wa sarra siidatin wa di qiyaami wa sharra man ak ay koo xam ne yajlisu dana toog bil kalaami di wax ndax léegi nit di toog yoroo làmmiñam di wax wa sharra si dajain ak ay borom muk tëdd wa di qiyaamin ak borom ak taxaw nee na nu nit mën a def ayam nag ma ca musal moo xam daa toog di wax moo xam daa tëdd moo xam daa jóg taxaw wasarra man yajlisu bil kalaami ji dañ ciy déggee ka toog ci këram wala néegam wala bureau yor ordinateur am wala portable am di seet lu ko neex mu di ko wax sëñ bi di seet lu ko neex sosal ko sëñ bi ay wa ca war a jógee ci moom lay dellu waaye sëñ musul woon na jiitu mu di ko wax mooy wasarra man yajlisu bil kalaami jërëjëf Mbacke waaw góor jërëjëf ay ordinateur ay média mboolem lu jëm ci ay média rek Mbacke waaw réseaux sociaux wa sarra man yanfisu fil uqudi wa sarra sa'irin wa si juhadi wa sharra man ak ay koo xam ne yanfusu wala mën a yanfisu dana tufli fil uqudi ci pas-pas yi muy kuy naan fiit naan diw tëf yoruk fasam ayam boobu naa ci mucc loolu mooy wa min sharri nafaasaati wa min sharri nafaasaati fil uqadi wa sharri man yanfusu fil uqudi waaw ki toog di jël ak fasam di jatak ka tafli di fas bu jatee ba tafli day fas loolu xisa bu gudd a ngi ci waaye waxtu bi du ko mat wa sharra saaxirin ak ayu ab jabar wa di joxoodin ak koo xam ne rek daa yor ak weddeem mënut a gëm dara bu ñu nee sëñ bi rek mu tekkee lu ko neex yëpp rek mooy li nga waxoon léegi Mbàkke bi kaaqatu ya ilahil asada wa hayatan wa aghraban wa aswada mu ne nag bi ka àqattu ci yow de laa fase yaa ilaahi yow mi nga xam ne yoway sama borom ci laa tëyee al asada gaynde wa hayatan ak jaan wa aqraban ak jiit wa aswadan ak jaani ñàngoor muy lu ñuul lu kukk wa aaqidan ak koo xam ne daa ñëw di pas fii da nga fi taxaw nga ne bi nga àqatu yaa ilaahi al asada nu mu ko waxee bi ka ci yow àqatu laa fase muy ci laa tënkee yaa ilaahi yow sama borom al asada gaynde loolu wax day tungoom seere waaw fii mu taalifi Matlabul Fawzayni matu téeméeri meetar ma nga ne jëlal image mooy néeg yee ngay gis da nga koy xool ne gisoo rab yee lam ne tong ne dinaaw réew yee néegi werte yee mooy Fawzayni foofu la toog gaynde gi fekk ko fi ànd ak di dàq mbambaal mi dikki ñaari mbagg yi teg ci tànkam làqu ko gaynde gi xool ko ba xam ne kii sëñ bi mu wëlbati ko aw nale mbambaal yi aw fii xam naa fii nu toog du ko sori aw nii dem ba mu wóor ko ne mucc na sëñ bi door ko ne bind loolu mooy bi ka àqatu yaa ilaahil asada kon fi ndi ji mooy lii te jamono yooyu lii teel Matlabul Fawzayni bi wa hayatan ak jaan wa aqraban ak jiit wa aswada wa aaqidan wa naafisan wa saariqa wa aahinan wa shaahiran wa taariqa wa aaqidan ak koo xam ne daa toog di fas wa naafisan ak koo xam ne daa toog di tufli wa saariqan akob sàcc wa aahinan ak borom bët bu aay wa saahiran akob jabar wa taariqan ak kuy rañaan guddi nga xam ne du tàggoo buy ñëw adu kalpe ñëpp maa ngi ñaan mucc ci ñoom wal insa wal jinna maan anni wa an jamii man qad aslamu fi maalan wal insa wal jinna maan anni wa an jamii man qad aslamu fi maalan wal insa ak nit wal jinna ak jinne mahan ñoom ñëpp nang ma ko fegal nanga anni walif ma muy Sëriñ Tuubaa na ci mucc wa an jamii man ak ci mboolem koo xam ne ña nga xam ne xat aslamoo joxe nañ seen bopp nga xam ne kon doonub taalibe jébbalu ci sëriñ bi moo lay mën a musal ci yii sëriñ bi di ñaan mu ngoog fii maa ci la nga xam ne nag ala na feeñ na léegi nag loolu maa ngi koy ñaan tënk ko bi alfi lafsi la hawla wala quwwata illa bi ilaahi sil'ula
bi alfi laa xawla wala quwata ci junnib laa xawla wala quwata muy laa xawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim moo tax wala quwata illa bil ilahi dil ula muy illa billahi al-ali al-azim maa ngi koy ñaan ci barkeb laa xawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim nga musal ma ci loolu. wa najjini min sarri saakinil balad wa sarri kulli walidin wa ma walad. wa najjini yàlla na nga musal ma min sarri saakinil balad ci ay aji dëkke ji dëkk bi ndax ki dëkk mën na àndaale ayam wa sarri kulli walidin ak ayu bépp way jur wa ma walad ak lam jur ku moo kumu naa mucc ci aw ayam moom kay baay ba mucc ayu doom ja. wal takfini sarra fammin wa ayni wa kulli man qasadani bil ayni. wal takfini yàlla nga fegal ma sarra famin ayu gimiñ wa aynin ak ayu bët wa kulli man ak képp koo xam ne qasadani jublu na ma rek bil xayni ci ak alak muy képp koo xam ne ngaa yor alkane jëm si ci man bu mu egsi. wa najjini min sulmi kulli saalimi wa sarri kulli jaahilin wa alimi. wa najjini yàlla nga musal ma min zulmi kulli zalimin ci tooñu jépp aji tooñ wa sharri kulli jaahilin yàlla nga ma musal ci ayu jépp aji réer wa alimin ak ayu jépp aji xam mën na laa lor. wa kulli saamitin wa kulli naatixi wa kulli maariqin wa kulli taariqi. wa kulli saamitin ak ayu jépp aji noppi wa kulli naatiqin ak ayu jépp aji wax wa kulli maariqin ak ayu jépp aji ful koo xam ne fu ko neex dugg rambaaje génn duggaat ci fa ca des wa kulli taariqin ak jépp aji rañaan. wa kulli arsalin wa kulli faadili wa kulli qaahirin wa kulli saa'ili. wa kulli ardalin ak ayu bépp saay wa kulli faadilin ak ayu jépp aji baax ndax aji baax am na lum la mën a wàññi lu bokkut ak mbaaxam nga. wa kulli qaahirin ak ayu jépp aji not wa kulli saa'ilin ak ayu jépp aji songu koo xam ne day ñëw rek def saw la muy dal ci sa kaw. wa kulli taa'irin wa kulli maasi wa kulli qaamilin wa kulli faasi. wa kulli taa'irin ak ayu jépp aji naaw muy bépp njanaaw waaye wa kulli maashin ak ayu jépp aji dox wa kulli xaamilin ak ayu jépp aji giim kuñ xamutoon waaye wa kulli faashin ak ayu jépp aji siiw foofu rek yooyu rek a fi ne. wa kulli xaasidin wa kulli saani wa kulli jabbaarin wa kulli jaani. wa kulli xaasidin ak ayu jépp aji iñaan wa kulli shaanin ak ayu jépp aji ñaawal wa kulli jabbaarin ak ayu jépp béppam notaakoon wa kulli jaanin ak ayu bépp tooñkat. wa najjini yaa man taala yaa majiid min sarri jinnin maa saytaanil mariid. wa najjini yàlla na nga musal ma yaa man yow sunu borom mi nga xam ne taala kawe na yaa majiid yow aji tedd ji maa ngi lay muslu nag min sarri jinnin ci ayu jinne maa saytaanin ak ayu saytaane mariid ku féttéerlu ka lànk ka. wa sarri fil qurbi wa sarri naa'i wal xarri wal bardi wa sarril maa'i. wa sarri dil qurbi ak ayu jëpp aji jege ab jege ñaale wa sarri naa'i ak ay aji sori ki ma jege ki ma sori ñëpp wal xarri ak ayu tàngoor wal bardi ak ayu sedd wa sarril maa'i ak ayu ndox yëpp seeni ay sëñ Tuubaa muslu na ca suñu borom musal ko ca kon li sëñ boo xam ne nañ seetantal téere bi Mbàkke defe naa ne lii ku ko dégg xam ne moom ba muy ñaan bàyyiwul dara ndax xam ne li muy ñaan la cay lore lépp xam la cay njëriñ lépp barakallahu fi ngir gis Mbàkke nii nag lañ ko bëgg a toppee rek tàmbalee ko ca bopp xaside gi tarjumaan ji tàmbalee ko ci ni ko sëñ bi tàmbalee alhamdulillahi alkarim zil minan ba ne àggee ba ci tarjumaan ji mujj ji borom xam-xam yi di ko leeral nit ñi bañ xam ko di wax rek ku ci am ay laaj ci lu jëm ci Matlabul Fawzayni rek. salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi ñu ngi bég ci nii nga xamante ni noonu nga leerale xasida gii di Matlabul Fawzayni te sàkku yi tamit ñu koy leeral te jàpp naa ni tamit sooke gi ngir ba taalibi yi mën cee dimbali ko loolu it ci yow la bàyyi ko kon ci turu taalibi yëpp ñu ngi la ciy sant waaye man buñ koy wax daanaka dama jamono ji koy sëñ bi waxee dama ko jëlaat dëppalewaat ko ak jamono ji
mu mel ni bi muy wax man dama toll fi jamono ji toll ci wàllu guerre fi mu toll ci wàllu manipulation ci média fu mu toll ci wàllu yàqante ma gis ni ñaan gi dëppoon ak moom ba muy wax ne loruk sax ki tëdd ndax fi noonu am na ci guerre yoo xamante ni ay commando la ñuy yebal ñu jaar ci ndox mi nga xam ne dañuy burung lu dugg si waaw ñii ay tireur d'élite la ñuy doon fañ tëdd la ñuy tëdd diiru kilomètre mën a atteindre nit ku sore ku jege ak ay yoo xamante ni dañ la koy sànni mën nañoo toog fee yor missile téléguidé ko du mu départ nga xam ne léegi sax ay missile fantôme mooy am missile yoo xam ne nit du ci ne nga xam ne maanaam kenn mënu koo détecté nga xam ne fa ñu toog la ñuy toog di ko mani nga xam ne genre ay drone lay doon drone yoo xam ne kenn du ko détecté mu nga xam ne loolu Amérique mën naa toll fa mu toll xool réew mu ko si neex mu jël ko léegi bu ñu nee ba àdduna bi ñëpp am ko Chine am ko Iran am ko ñëpp am ko Russie ñëpp tey ji kon day mel ne fii day mujj a doon làqwaay bi nga xam ne tey ji mara détail bu ay tàkkoon fii ne troisième guerre mën nañoo wax ne ku dugg si Touba mën ngaa mucc ndax lii mucc ñaan maanaam man daal jàngal woowu bu dee ay médias yi tamit nga xam ni réew mu ne am nga sa organe bopp boo xamante ni moo lay defal sa propagande moo lay defal sa manipulation ku ñu bëgg yàq ko ci ku ñu fi bëgg a defar ko ci tubaab yi dañuy wax ne les réputations se font et se défendent à la lumière à la vitesse de la lumière nga xam ne ni ñu mën a taxawelee tey jii tabax benn nit jaay ko àdduna si ba ñëpp gëm ko noonu lañ mën a tey jii xëy yàq benn nit te day xew ci àdduna yi day gis tey jii ku mel ne Barack Obama wala Bill Clinton ñoom ñoo koy tëgg defar ko jaay la ko bañ di bëgg waaja ji Dominique Strauss-Kahn wala ñu mel noonu wala Madoff bu ñu leen bëggee yàq dañ leen a def ni yàq leen àdduna si jéppi leen te amaana sax léeg-léeg nga bañ nit wala sax du la jubu fekk ne nañ la ko jaayee la ci média yi defar ko loolu yi tamit lépp ay manipulation la ak wax lu du dëgg ak ay lor waaw jërëjëf foofu daal laay xool moom li ngeen di kii yëpp man maa ngi koy dëppale ak jamono ji nga xamante ni ci lañu toll. sëñ Jibril Ndaw maa ngi jégalu de Ndaw ak kan dañoo xaw a jege ci man sëñ Jibril Ndaw gis nga loolu nga wax noonu moo tax sëriñ bi dañ ne nit ku baax nii ma tiime tapp bi nii la tiime àdduna amut tay ak suba ak démb ak tay da ko tiim ni ma téere bii ni mel kuñ kas fa nii ngay def àdduna la américain yee def ak lañ defoon ak liñ def tey di ak li ñuy bëgg a def ñoom day mel ne benn papier nit kii dund ci biir papier bi mooy mellentaan wi la bëgg a màtte fii daw jëm fee bu ne deb bet fii di daw soo laajoon mellentaan daan yii man kay li ma dendal nii bu ma ba tegee sama kaw ma dee wax na dëgg ni boo ko nee nii mën a yii li ma tiim kay man damaa rey wax na dëgg ni waaye nag xam-xamam bépp ngi yem ci sa kóol bii ndax lii dootu ko gisati moo tax moom bu ñu ko ne koy yàlla mu ne yàlla fii la tàmbalee fii la yem moo tax nag gaañu baax ñooñu bu ñu masaan a wax ñoom dañuy jàkkaarloo ak kainaat xayya yi maanaam yi ñu bëgg a waxal ñoom la ñuy gis nit ñi li ci ëpp solo muy seen i usul maanaam seen isaala niñ mel lum tatawur li Sëñ Tuubaa waxoon fi ne nii taa'ir bu ko xasee ba wax njanaaw la mën a yóbbu avion mën a yóbbu parent ñooñu nga xam ne ay commandos yi nga xam ne dañuy jaar ci barran wa baxran mën nañoo wàcc ci géej gi mën nañoo wàcc ci jéeri ji baatu taa'ir lay jëfandikoo ndax ca tayaraan lañuy ñoom ci air bi la ñuy dox. bi muy jëfandikoo dabba batu sarde ko. mu nga bi ko sëñ bi wax mu nga kenn liggéeyagu ko. dabba awza aw taara dabba léegi nag kon ñoom adduna dañ koo ixaata moo tax dara fii ne boo gisee ku baax mën a jéggale sëñ tubaab bi muy jéggal tubaab yi moom mi ngi mel ne sama diggante ak sëñ bële tubaab bi ne ci diggante bi di cëpp-cëppi lii di adduna lee di àllaaxira mu jekkoo ko nii tubaab bi nekk fii di ko doon aw mellentaan di ko maat lu mu koy wàññi loolu moo tax ñu mën a jéggale waaye bu ñu meloon ne man nga xam ne démb ak tey li ñuy lijjante ak suba duñ ko maanaam du mën a jéggale. boo xoolee bayit bi nga wax léegi ne yaa adlu. waaw anta rabbiyal mudaafi. waaw wa anta xasbiya. fala udaafi. waaw loolu loo ciy déggee. al mudaafi mooy. xoola 1888. waaw sañ ci fii. waaw. ca tam xarit ga. ca gàmm ko mu def xasida gi. waaw. 1895. waaw 88 ba 95. waaw ñu doon ko fee génne yóbbu ko tuumaal ko. mu anticipé lii moom wax ko léegi ne yaa addu anta rabbiyal mudaafi kon nag wa anta xasbiya ndegam yow nag maa doy ci lépp fala udaafi jërëjëf loolu mooy ci biir wasanu anal madaafi indana waaw yaa jumla xat sallasu bi dalalihim ximal xafid il maanihi yox ni anil madaafi tegee ko mag te médefan boobu mbokk na ci arme sophistique yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo al madaafi mooy kënu
mooy char de combat bi loolu ci kaw di sëqat nga xam ne day tëf tëfi nii di sànni loolu mooy almadaafi ci luxal arabiya nga xam ne Israël jëfandikoo na ko bëccëgub tey bii contre ci Palestine. nga bi muy am ak bi ko sëñ bi tudd ni mu soree na nga xam ne kon ñoom dañoo tiim àdduna jekk ko bu ñuy ñaan itam noonu la mboolem yi ñuy ñaan dañuy gis seeni lor te nag lu mu ciy ñaan lu nekk suñu borom may na ko comme mu door koo tudd ni ko fi di tante naan ndax yàlla dana ko def subaak déedéet bu nee wal tak fi nii kifaayatu bi am na bu nee habli mawhiba bi am na su nee waqi wiqaaya bi am na maanaam lu mu tudd rek loola am na ba noppi ba mu wóor ko mu door koo ñaan nga xam ne kon ki jàng ma doon foo sëy ni toogul di ñaan di xaar déedéet daa fekk ndab yuñ taaj mu ne ndax ndab lee mën naa caa sukk borom ndab bu ko ne demal sukk rek mu daal di raxas su lekk foofu la sëñ Tuubaa di waxee. yéen ñi di ñu suivre ci YouTube bu ngeen bëggee di jot suñuy publication da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen mën cee jot. yéen a ngi seetaan Labiane TV.